Touba Allemagne mooy chaîne bi nu mënul ñàkk waaw mooy chaîne bi xarañ lool ci liggéeyub sëriñ bi te di ko gëstu dawal YouTube nga bind Touba Allemagne te abonné bés cloche de notification bi ngir mën a jot bépp vidéo sant sëriñ Bada liggéeyal yàlla bismil ilaahi man ma door ngir yàlla sant sëriñ Bada liggéeyal yàlla bismil ilaahi man ma door ngir yàlla sant sëriñ Bada liggéeyal yàlla mbooleem lu Seex Bamba amoon ci yéene cib xam-xam ak lu tax ñu fonku diine Cheikh Murtada bay na ca waru yaatu wu ñépp séere ca yikile ayaatu looloo waral say nopp moom bam dee ndaw bun ko waxee sax saaw yaram da cay daw Cheikh Murtada daana tabax ci suuf su tooy si daara daa ko fawe naan maay tabax ay daara Cheikh Murtada ndekete booba sunu boroom moom lay biral waaram wu rëy wi bam ñëwee moo ko seetal mu dal di tàmbali di sampi daara fu ne ci réew mi moo rafet ay daara daaraam yi far na ak lëndëm ci suuf si sampa fi ak leer moo bégal waa suuf si Cheikh Murtada daarul alim fa ndaam la njëkk a taxawal yow bul ko lim manoo ko kon nag biralal kem li fi xacci way wi laa leen di musal nda ay jëfam ma ne su ko lim ba matal kem li fi xacci way wi laa leen di musal Cheikh Murtada nda ay jëfam ma ne su ko lim ba matal Cheikh Murtada Mbakke am na école Ndakaaru am ka fa daara am kayit kayaaru Cheikh Murtada Mbakke am na école Ndakaaru am ka fa daara am kayit kayaaru am na ko Kawlax am na ko yit fa Ceesu am na ko Ndar am na ko yit fa Riisu am na ko Ngaaye am na ko yit fa Njaareem jëmma ju mel ni Seyxina jar naa yéem mboolem région bu nekk fii ci Sénégal Cheikh Murtada Mbakke am na fa daara ak furom ba Sénégal mboolem région bu nekk fii ci Sénégal Cheikh Murtada Mbakke am na fa daara ak furom ba Sénégal am na ko kër mbir ndaw am na ko kër mbir ndaw te am ko Mboro am ko fa Pir gu rëy te am ko Toor am na ko kër Magay Ndaw am ko kër Baakar def ko fa tey Bambay kile doy yaakaar def na ko kër Mbay Sene Baaki Nooto def ko fa sancob daara kii moo jiitu am na ko kër Mbay Sene Baaki Nooto def ko fa sancob daara kii moo jiitu waa Côte d'Ivoire waa Côte d'Ivoire waa Côte d'Ivoire ak waa Gabon xam nañu ko waa Amérique fii ba France min nanu ko Cheikh Murtada Mbakke
du toog du yendal ngir liggéeyal diine Cheikh Murtada Mbàkke sagal na diine ay balla ay sa budul ko nag yow Mbàkke ñun ndaw yi jaaxle ndax lëndëm ak réer kum ta xool doo baaxle yaay sunu baay di sunu yaay nampal nga nu feral nu yar nu seyxina defar nga nu Cheikh Murtada Mbàkke yaay sunu baay ay maami Sëriñ Abo Mbàkke yaay sunu baay di sunu yaay nampal nga nu feral nu yar nu Cheikh Murtada defar nga nu may nga nu ak xàmmee bu wér ci diine may nu itam teraanga fun fi mën a ne Cheikh Murtada jëfam ju baax ji moo taxoon ñu njortoon ni àdduna ak waram yi duñ ko gontu ndekete àddunaay kërug waraakoon cey baax bu doon tee faatu mbir yi neex kon Cheikh Murtada Mbàkke sëriñ ba dem na Cheikh Murtada Mbàkke sëriñ ba dem na Cheikh Murtada Mbàkke sëriñ ba dem na diine wet na jooy na daara yi jooy na asamaan si jooy na suuf seeg garab yi dex yi lépp ser na di xaacu ngir jëmma ju baax jalaqu na Cheikh Murtada Mbàkke yallaahu ya rabbal wara yërëm ko teful jëfam yi sun borom dugal ko jannaatu firdawsi te yegaleel ko yéeneem ci ak njaboot tamit barkeel ko te say ximam moor Mbàkke mi kartanal ko moo ki rakam balu mu sembo mu mottali ko amina amina wa sallallahu ala muhammadin wa man walaahu Cheikh Muntaxa Mbàkke balla ñamu àndal nde yooya gaay texe nono nu xëy di waaj yendu bangoon gontu fanaani aljana Cheikh Muntaxa Mbàkke balla ñamu àndal nde yooya gaay texe nono nu xëy di waaj yendu bangoon gontu fanaani aljana Cheikh Muntaxa Mbàkke bu nu bëggee giseek rasool nan fonko maami Cheikh Muntaxa moom mi donay abil batool mi jiitu jaam ñi aljana nuy jéema roy ci ay ndénkam tey jéema moytu ay tereem te fonk waxtu juróom kon buur bi fay nu aljana noo ngay xëya daarul minan noo ngay xëya daarul minan noo ngay xëya daarul minan gaal ga Sëriñ Basiiro koy dawal nu yendu naan ca kaw sara ca ngoon ñu jublu aljana góor ñaa nga Dar doonay rasool ta moo di xaadimul rasool jës bu kisul lamul wusool la ñuy dekkee fa aljana bintu Mbàkkem Seyxul Xadim mooy ànd ak nun sunuy jigéen ñuy jolli jaawatu dirim bani saraax biir aljana bintu Mbàkkem Seyxul Xadim mooy ànd ak nun sunuy jigéen ñuy jolli jaawatu dirim bani saraax biir aljana Cheikh Muntaxa Mbàkke yàlla na fi yàgg te wér ci barke borom Tuuba wax dëgg yàlla dama mënta bañ a sant waaye kon sax damay daal di jox bàyyilaat kàddu bi rek mu wéyal programme bi waaye xol bu sedd moo tax ndax li ma sëñ Muudu Ndooy di wax léegi rek nee na ma yow bis bi da nga koo xeeb waaye mu jën a kawe sa njort lool mu mel ni lu wér la wax ndax
xëy na bis bi xeebu ma ko waaye nag xëy na jamono bi fi mu toll la loolu moo tax di ziare Serigne Mbacke mii nga xamante ne si wax dëgg yàlla kenn la si ñun nu ngi koy ñaanal suñu borom defal ko tawféex tànk ñëwee dellu yëpp yàlla na suñu borom soppi koy yiw waaye di ziare itam Serigne Abdoul Aziz nga xamante ne si moom mënuñoo wax ci moom ngir cofeel gu nu am ci moom yàlla seere na ko di ziare sëñ Abdou Ndoye mi nga xam ni moo fi bàyyi ko di sama xarit di sama lépp wax dëgg yàlla ab teewaayam fii daray àdduna boole woonu waaye cofeel goo xam ne am na ko ci moom man ma am ko ca moom moonu boole mu mel ni Serigne Saliou Dia ak Cheikh Mouhamadou Mourtada ak Serigne ñi àndoon ak ñoom ñëpp ñoom itam wax dëgg yàlla cofeel googu moo tax bin ko amee dégg bis bi ñu daal di bàyyi seen yitte yëpp dal di ñëw Serigne Saliou Dia démb la jóge Touba ay coono wax dëgg yàlla moo nekk ci yaramam joxe woon na ma gànt sax waaye daa dem ba yàgg mu woo ma ni ma sa bis de mënuma see ñàkk teew kon loolu noonu ak cant la bu baax waaye itam du ma fàtte sama Serigne Abdou Samad Diop ibnu Cheikh Mouhamadul Mokhtar Diop wax dëgg yàlla bis bi bi ko sëñ Abdou Ndoye jàppee laata ma see wax dara moog sëñ Abdou Assis Gaye laa si laaj ndigal ban jox ma ci ndigal ma doog a wax sëñ Abdou Ndoye ne ko kon nan jàppale 14 ci kon ndax kilifa yi jox nañ ma ci ndigal mu mel ni ñaari ndigal yooyu daje si man wax dëgg yàlla tawféex la sëñ bi amoon téq ñëw waaye mu ebal doomam di Cheikh Mouhamadou Mourtada Diop mu dal di teew ab teewaayam te mat ko sëkk ñu ngi koy ñaanal bu baax suñu borom guddal aw fanam bu baax wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu